asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag seen YouTube UV ñu gën koo xam ci Universel Vision moo ñëwaat ak yéen ci seen émission feemu suukaru koor bu ne xam nga nag ñu ngi ci koor bu ne koor bu wax suukaru koor ñu dalal ci nag sunu gan yu yanj yi ñu fas yéene développé ci waxtaan bi wax lan mooy suukaru koor ak lan mooy njariñ bi ak lan moo waral ñu koy def ak lan lay jariñ ci biir kër yi ak ci biir sëy yi su ko defee nag ñu commencé ci suñu invité bi. maaleykum mbokk internet yi ñu leen di nuyu di leen ziar man la soxna Coumba Ndiaye comme tey dañuy waxtaane ci wax suukaru koor ci émission Universel Vision. waaw Coumba ñu ngi lay jaajëfal ñu nuyuwaat kii ma dendal sama wet soxna si na nga def. waaw salaamaaleykum waa internet yi man la Mame Diarra Mbaye waaw kontaan naa lool ci émission bi dëgg yàlla ndax dañuy waxtaane moom lu jar waxtaane la ndax dañoo nekk ci koor kontaan na ci trop soxna Zeyna. waaw jàllale loo micro bi foofu ñoo ngi lay nuyu soxna si. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp nag di am kontante bu baax a baax di nuyu mbokku internet yi di am kontante bu baax a baax tey li ñu war a waxtaane muy wàllu suukaru koor loo xamante ne yaakaar naa sonal na jigéen ñi ñuy am kontante bu baax a baax a baax. jàll ci keneen soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar Soxna Zeynab. nga présenté waxtu bi ak loo xalaat ci thème bi. waaw maa ngi tudd Amitou di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen baal àq di leen baal ci weer teet bi nii. waa di kontante si invitation bi ma invité Soxna Zeynab Sall di si waxtaanee tey ci suukaru koor yaakaar naa ne suukaru koor thème bu am solo la ndax inspi mi ngi yëngal ci kër yi. léegi su ko defee rek ñu daal di développé suñu waxtaan Coumba Ndiaye noo gisee suukaru koor. métti na méttiwul de ci man ni ma ko gisee ndax jamono ji léegi nit ñi suukaru koor defante lañ ko jëlee. am na ñoo xamante ne dañuy joxe suukaru koor te yàlla tax am na ñoo xamante ne dañuy defante. te suukaru koor man ci yoon warta nekk defante waaw comme nit dangay ne ci koñ di sëy ci koñ doon xale nekk ak ay mag ci koñ yàgg ak ñoom sekk ak ñoom teraanga sekk ak ñoom jàmm koor ñëwee nga jënd sa suukar ku ci ne nga dem jox ko baalante àq man de noonu laa gisee suukaru koor waaye nit ñi léegi jëlewuñ noonu suukaru koor neneen lañ ko jëlee defante gaa ngi ci biir lépp a ngi ci biir man daal suukaru koor léegi daal comme ne ko mag yi njëkkee daan defee daal man léegi gisatuma boobu suukaru koor. waa Diarra suñu déggee li Coumba wax dafa mel ni suukaru koor bu njëkk ba teraanga la woon comme dangay sëy ci koñ am fa say mag ñoo xamante ne si bu nga ñëwee ñoom ñoo la daan di la xelal lu baax boo weeru koor jotee nga jënd sa suukar teral leen mais dafa mel ne jamono bii ju nekk demeetul noonu wala yéen ñëw noo koy dundee fi mu toll nii. waaw maa ñëwaat man soxna Mame Diarra di leen nuyu rek waa soxna Zey suukaru koor de fi lañ ko fekk wax dëgg yàlla ndax ñu dañoo judd fekk suñuy maam ñi di ko def ak suñuy yaay waaye jéeg bu ndaw buy sëy ci kër yaakaar naa ni boo bu dee am nga ko loolu yàqul dara ndax weer koor ba koor at ba at yàqul dara li ngay génne azaka di ko joxe ñi nga nekkal wax dëgg yàlla yàqul dara ci jéeg waaw jamono bi nag dafa metti dañoo jóge ci corona ku ko ci joxewul rek say mbokk comprendre wax dëgg yàlla xam ne dëkk bi neexul waaye ku ko am nga jox ko ñi nga nekkal aayut de man sama xalaat man waaw wax dëgg yàlla aayut. gis nga ne daal suukaru koor daal lu mu war a mën a di def la. waaw ci ku ko am mën nga koo joxe waaye boo ko amul bul sacrifier sa vie di ko joxe waaye boo ko amee moom wax dëgg mën nga koo jox ñi nga nekkal. dafa mel ni suñu déggee li ngay wax dafa am ñoo xamante ne si peut-être seen doole mënewu ko. mais dañuy forcer léegi di ko def ngir bëgg a bëggal seen i goro wala seen i njëkkee. dëgg la loolu nga wax yépp a ngi ci. léeg-léeg na nga dajeeg ñu baax ñoo xam ne duñ la sas dara waaye léeg-léeg nga dajeeg ñoo xam ne dañ lay sas lépp waaw ndax dëkk dafa metti waaw waaye suukaru koor moom jéeg bu ko am nekk ci kër di sëy nga def ko yàqul dara si sa sëy waaw ndax koor at ba at waaw dëgg yàlla benn weer boobu ngay génne joxe ko suukar man Mame Diarra de loolu defe naa yàqul bu dee am nga ko nag bu dee amoo ko nga bañ koo joxe ndax ñoom forcé wuñ kenn waaw tamit suñu borom tamit neewul force la waaw te bu njëkk ba sax waxuñu woon yii di ci am bu njëkk ba dañu woon rek na nga jënd sa suukar jox ko ay say mbokk wala say xarit waaye léegi nit ñi dañ cee rax lu bokkul waaye yàlla nanu yàlla may rek xéwal. waaw soxna Bintu dafa mel ne dégg nga li soxna Coumba wax ak soxna Diarra ndax dafa mel ne suukaru koor du force ñoom foofu la ñuy waxee léegi yow noo gis ci li ñu développé. waaw soxna Zeynab waaw comme ni ñu ko waxee rek gis naa ne du force vraiment parce que loo am la rek bis boo ko amee mën nga ko def
mais nag comme ni ko soxna si waxee léegi comme at ba at la tey benn côté mën na yomb yàlla mais ci kaw nag nga defe ko ne ko suñu maam yi daan defee ndax suñu maam yi bu njëkk suukar rafetal la woon tey comme ni ko kii waxee rek yàlla def na ñu wóor ba nga am dara jënd sa saako suukar wala nga jënd sa quelque suukar dem ci magu koñ bi fu ne nga ñëw ne ko baal ma àq parce que defi geste bu rafet la pour man mais nag ni ñu ko bëgg a dunde tey nekkatul suukaru koor parce que joŋante la te jàpp naa nit ki lépp lu muy def mu nekk joŋante amatoo ci yàlla dangay def rek pour ngi sal suukaru kooru démb daal yaakaar naa ba tey mën na am mën na nekk parce que bu boobaa day doon geste bu rafet mais suukaru kooru léegi gisuma ci sama bopp man vraiment dafa mel ni foofu la ñàkk mën gi commencé ndax ba mu demee ba nekk defante parce que bu fekkoonte ne la ko maam yi daan defee comme ni nga ko waxee kilo suukar wala ñaari kilo wala fu sa postool ci xaalis mais comme que léegi dafa dem ba duy valise di ci am kon dafa mel ne foofu la ñàkk mën gi commencé surtout foofu la ñàkk mën di commencé ndax boo xoolee tey suñu suukaru koor da ngay gis koo xamante ne tey day dugg ci sëy surtout première année sëyam day duy loo xam ne leer na ko ne lii mënul continuer tey mu jëri valise jënd ay jasneer ay enveloppe parce que loolu mënul continuer ëllëg yaa ngi njaboot ëllëg di nga egg foo xam ne dootoo ko mën te bu boobaa ñu xas la deuxième fois nag comme mu duy peñe boo xam ne presque 100 000 dëgg la dooleem àttan na ko mais na sóoraale wu ci peccor goom bi ci biir kër gi peut-être dooleem àttan na ko te su boobaa mën nañ ko xas kon ñuy bàyyi xel di sóoraale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw aussi soxna Ami dégg nga li soxna yi wax fi may ñëwee yow mooy fi ñuy waxee suukaru koor defante la ndax yow loo gisee léegi ñi nga xamante jéeg yi nga xamante ni ñi nekk seen i biir kër di sëy di togg di yàq lépp li nga xamante ne si ci 11 mois yi ñu ngi koy def ba mu dese leen benn mois muy mois de ramadan peut-être seen doole am nañ ko wala amuñu ko ñu joxe lu ñu am mais nan nga gisee ñi nga xamante ne seen yeneen wujju wala seen wujju peccog yi nga xam ne dañuy nekk feneen ñëw diri seen valise ñëw indi ñëw fas yéene woo seen i mumbaay rumbaay ñëw yaa ma gën a xam taaj gorom njëkk di séddale yow mi nekk si kër gi te nga xamante ne sa doole tollu fan nan nga ko gisee Zeynab maa ngi lay ziar baax a baax kontaan si question bi waaw li ma ko gisee mooy yaakaar naa ne suukaru koor bañ ñuy wax suukaru koor defar lañ ci jublu woon mais pas yàq ndax bi ñuy wax suukaru koor lu rafet lañ ci jublu woon mooy comme ça que soxna Bintu nu mu ko waxee ñu wax ni rek lu rafet mag yi ci koñ la nga jël kenn ku si nekk nga si des sa ngore si biir kër mais bañ commencé di valise xëcc jasneer yooyu yëpp ñëw yaakaar naa tey ji si la jaxasee commencé te ñu nekk si biir kër yi tamit duñ comprendre tey jii nii bu fekkee tey soxna Bintu dafa indi valise soxna Kumba daal di indi benn vas wala kilo suukar dañ ko koy xeebal ñoom njëkk ñooñ ci biir dañ ko koy xeebal naa ko diw de moo ko gën a góorgóorlu affaire yooyu noonu ndax indi na fi valise bi def ñoo ne ay jasneer yooyu loolu sekk du loolu tey ji bañ demee di wax suukar ko lu rafet moo taxoon ñu ko wax ak gën a dëgëral parce que dañoo nekk si mois boo xam tey nii lu waaye def benn fukk ngay am moo tax ñuy wax ni suukaru koor ñuy julli wuñu si woon di séddale jasneer wala def ay kii ba kenn ku si nekk di jéem a xeet sa morom ba seen jëkkër yi léegi dañuy dem ba ci am ay problème mais maa ngi dégg ñu naan jamono bi léegi jéggi dañuy natt suukaru koor ndax loolu am na wala amut waaw yooyu yëpp de moom mën naa ni am na parce que tey jii nii jéggi moom ñu koy waxee rek xam naa sama mbokk ñaareel la ñuy doon ndax luñu mën ak luñu mënoon yëpp dinañ ko jéem ndax parce que ñooy dugg si yu nekk waaye di ko wax nag nañ ko defee ni nga xam ne tey jii noonu la ko diine santaane gaa diine santaane ko mais aada bu rafet la dañ ko fee fekk ci temps maam ba ci ñoom yaay mais nañ ko gën a rafetal rek su ko defee dund bi gën a oyof pour ñi nga xam ne dañu leen fekk ci biir kër gi mu gën a yomb soo ñu dem réseau jëlee suñu publicité te ñëwaat dellusiwaat suñu plateau. Bienvenue c'est Amina boutique d'achat ana jéeg yu bëgg lu baax ji bëgg a teral seeni borom kër seeni njëkke seeni goro ba ci seeni gan Amina boutique d'achat mu ngi fii xale yu bëgg lu baax li la fi nekkal day jaay ay vaisselle ay cache à décorer yow daal noo ko bëggee nu commandé ñu defee la ko noonu xoolal yii bagage yu baax ku ci bëgg a taajal sa jëkkër lu baax ci ndogu lii Amina boutique d'achat mu ngi fi de yow mi nga xamante ne si jéeg nga Amina boutique nag fàttewu la de ndax boo xoolee yi décoration en couple yii dara yu baax yii napp ba ci yi kaasu xale Amina boutique daal jéeg ji la fi nekkal jëlal adresse bi gaaw yëmbaru dëbbu la baa nga noté numéro bi ci 77 761 34 59 bala nga jël tigo bi 76 247 22 66 Amina boutique daal jéeg ji la fi nekkal